waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Fallou Mbacké Jumaada moo dellu si waat di ndokkeel sëriñ bi di ko sant di ko ñaanal ci barkeb sëriñ Touba toogaay bi mu toog toogaayu sëriñ Touba bi tamat ko sëkk te ñëpp doyloo ko ñëpp yaakaar ko yàlla na ko ci yàlla defal ndam ci barkeb sëriñ Touba ba mu àggale liggéeyub sëriñ Touba bi fa mu bëgg mu àgg fa. moom de taxawaay bi mu taxaw rek la war a taxaw tey taxawee na ko kon mel na ne tey lépp leer na kàddu boppam ngaa ngi noonu te su fekkoon ne la war a am na kàddoom gi du jóg kàddug Cheikh Bassirou du jóg kàddug Sëñ Modou Lo du jóg ba sëriñ bi waxee la mu wax kook ñoom na mu ko war a waxee ak ñoom fekkoon ne mbaadoo la amut bu fekkoon ne njàkk gëm amut kon la sëriñ bi wax foofa la wax jee yam waaye nit ku baadoo la du jub gàcce wàññi ku mukk tàggut ca gàcce ga tey nag leer na nañ ñi xam nañ ni ci caay-caay lañ nekk xam nañ ni ci jubadi lañ nekk te it sëriñ bi leeral na ko waxoon naa leen ne sëriñ bi fu mu toll mi ngi wax li mu war a wax lépp mi ngi koy wax ci waxtu wam ko war a waxee ak fa mu ko war a waxee dégg ngeen mu wax ne lépp wax yi ñu ci waxaat yépp dégg na ko lépp lu xew dégg ngeen ne ma ngi koy dégg ma ngi koy xam sëriñ bi dara du yitteem lu may liggéey bii nga xam ne moom la ko ay waajuram ak ay baayam ak maamam dénk mu xëy ci suba di ci gont di ci bëccëgu di ci fanaan loolu mooy yitteem loolu nag mënta am ba noppi sëriñ bi di umbule li xew kon kenn ku nekk day naan sëriñ bi xamul li xew dégg nga ko ne waxal boppam nee na li xew lépp xam naa ko yëg naa ko ba wax yu mujj waxaat yëpp dégg na ko xam nga baadoo la weesuwut kilifa woo la nga naan sëriñ bi daf ma wooyee daf maa teral te sëriñ bi daf laa digal teral la te loolu nag moo waroon tudd teraanga yi am teraanga weesuwut loolu nekk ci loo wër a nekk sa kilifa yëg ne nekkoo ci li nga war a nekk mu woo la boppam mu naan ji wikkaloo la daf woo la suturaal la wax ak yow li mu wax ak yow kenn yëgu ko nga wax ak moom la nga wax woon génn soppi wax ji wax ci yeneen wax loolu mooy mbaadoo la pire. waaye sëriñ bi nag waxam ji la ma leen waxoon ne sëriñ bi dafa yaru sëriñ bi dafa am xam-xam sëriñ bi dafa bari teggin sëriñ bi dafa mën a masla waaye nag ku dëgër la boo dégloo waxtaan yi discours fi mu tàmbalee fu sori la ko tàmbalee ba agsi waaye gis nga bi mu agsee ci war leen tudd daf leen tudd ak doole wax li mu war a wax nag wax ko ni mu ko war a waxee te nag teg na ci ay tëkku ak ay xuppe yoo xam ne mi ngi ci kanam su fekkee xam nañu dara dañ dégg wax sëriñ bi su fekkee xamuñ dara nag dañuy dem ba dal ci kaw loolu te day jub rek la wax sëriñ bi daal loo wax lu may jub yaa ko wax waaye moom waxu ko ci la nekk loo ñëpp ñi mu àndal la sëñ Tuubaa bëggoon yàlla bëgg ko yonent bi bëgg ko sëñ Tuubaa bëgg ko nekk ci ba jóge fi ay ña ko fi jiitu woon jaar ci baag si ci moom foofa rek lay teg tànkam kenn mënu koo féetale fenn fu may foofu lii nag mbir la moo xam ne bii sumb la boo xam ne ñoom ñi ko sumb xamuñ fu njëm ak moom mbir la moo xam ne du sotti mukk ci àdduna de su ko seetaan kenn du ci noppi kenn du ci toog li ci war lépp danañ ko def ak nuñ ko mën a defee su fekkee moom mi nga xam ne tekkiwul dara ci woon doonu ci dara ak tobbalagu ci ñëw dong moom mën a ñemee taxaw def ñii di defi xalifa bi di defi murit yëpp su boobaa dana xam ne sëñ Touba ngi fi kàddug sëñ Touba ngi fi du fi jóg sëñ Bla di waxoon na ne keroog ba muy tas seen murit di nee na woon yet wi rey jaan ji mi ngi nii ñu teg ko fi mel ni ku teg fi rek jeneen ju génn ñu rey ko moom itam noonu lañ koy reyee nañu reyee jaan jooje ak yee ko jiitu woon yëpp te képp ku nekk ci jubadi na nga xam ne dëkkoo kenn sëñ Touba nga dëkk de tey day nañu xam ne day képp koo xam ne gi sëñ Touba nga dëkk de sa jël dana gaaw te dana métti nag sullu lësi yu bari sullahul jalil sullu salilin fawqahu kullu salil képp koo xam ni kii sëñ Tuubaa nga dëkk de yàlla nga dëkk te yàlla di mu ko dëkk ku nekk ndong tax suuf moo ca gën a néew ca mbir ma lay dal te day li wér te wóor de yomal xam jéem jëm te sëñ bi tudd na ko lu fa waay yóbbaale lu may ak jub da nga ko rëccu de tallaahi lay sa yan faxu sax su xadaa xayru indi xulóo ram si xayru mu daa nit ki de buñ koy dugalee ci bàmmeel lu mu fa yóbbu ak jub dana ko rëccu léegi nag li fi nekk mooy ñaari yëf rek moo am ànd ak sëñ Touba jëfe ndigalam ànd ak sëñ Touba nga def la neex waaye bul tuddoo nag ab murit liñ dul nangu daal mooy muy def caay-caayam yii ba noppi di tuddoo sëriñ bi loolu moom kenn du ko may sëriñ bi nag li mu war a wax na ko waxin wu leer dégg ngeen li mu wax dégg ngeen yi mu ko dendaleel yëpp mu wóor leen tey bu lislaam doon atte xam nga sëriñ bi da koy jàppal mu ñëw ñu dagg bopp bi waaye nag comme lislaam attewut sëriñ bi lim man mooy wax li mu war a wax nag wax na ko te it nag
su ko neexoon tam mu faj kook doole nag waaye moom nii lay doxee nii la fekkoon ay kilifaam di ko doxee moom it noonu lay doxee kon ma bëgg rek xel yëpp dal ci ne yoonu Sëriñ Tuubaa wii dégg ngeen sëriñ bi kenn mënu ko yàq rawate nag ku yàqu nag bu waxaasu ki defaru sax mënu koo yàq woo ma la ki yàqu kon nag nañ ci dal xel bu baax xam ne li wér te wóor yi fi jaaroon bari na waaye leen lu ci nekk da koo teg ci yoon lam ci war a wax mu wax ko mu wax ko moo yilif murid yi ñoo ko waxal seen bopp kenn ku nekk bi ngay ñëw ci yoon wi kenn wóorut kenn daawa am na ci waaye diaaya amu ci amul campagne amul dara kenn ku ne yaa ci bàyyi sa bopp bàyyi gi sa bopp nag mooy da ngaa wax ne loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko mu digal la li la yàlla digal yonent bi digal Sëriñ Tuubaa digal la ko teral li la yàlla tere yonent bi teral Sëriñ Tuubaa teral la ko léegi nag yaar yooyu moo nekk sa diggante da ngay def mbaa nga bàyyi soo bàyyee nag bul boole sa bopp ci yoonu murid wi nag te it nag kattan nekku fii de gumay kattanu sëriñ bi kuy dawaleewu kuy tëggoo ko fëggu la nga yor sëriñ bi la ko jox sëriñ bi nag nim la ko joxee sëf de moom moo gën a yomb moo gën a métti moo foog sippi ndax sëf moom boo koy def fokk sa ñaar loxo ci ànd sippi na da ngay jàpp ci collu ba rek ñoddi moom de bu neexoon sëriñ bi yooyu yëpp du ko ci fekk moom naa joxe ndigal de bu dee ci saahir ñu faj ko ba mu jeex takk bu dee ci baatin waxaale wu ma ko kon nag murid yi dégg ngeen waxi sëriñ baa ngi noonu loolu nag amul lu ñuy wàndal amul lu ñuy gaaral amul lu ñuy saraa wax ju leer nañ ñi la jëf rek moo fi nekk mbaa bàyyi sëñ Blaat de ba mu joxee ndigal li fii te am naar nekk fii ci Mbàkke ne moom boppam Mbàkke kenn moomu ko moom li day jaay yëfam sëñ Blaat nee na bu leen xeex ak moom bu leen ko dóor bu leen ko def dara waaye digal naa bépp murid nag lépp lu muy jaayati mbaa lu aju ci moom na ngeen ko fa romb defe naa bañ ko defee diir ba mu dem ba xamante ba mënatu dem laa rewañee ko dellu si kon nag murid yi maa ngi leen di wax ne mbooloo moomu bokkuñ ci yoonu murid sëriñ bi digal na leen lànk nañ waññeeku di transféré wax sëriñ bi di ko def leneen léegi nag yéen murid yéen a ci des nag sëriñ bi digluwul kuulóor kenn sëriñ bi digluwul ko xaañ kenn sëriñ bi digluwul ko xas kenn waaye nag am leen fayda ju toll ne nag ngeen bàyyi ko fa nag ni mu fi bàyyee sëriñ bi ni mu fi bàyyee digal sëriñ bi ngeen bàyyi ko fa ak mboolem ko ànd ak moom nag képp koo xam ne kii nag yaa ngi jëflanteeg moom di maslanteeg moom nag kon yow waxi sëriñ bi daf laa ñuru waaye bu la waxi sëriñ bi ñoree daal képp ko ànd ak moom na nga ko fa ne ñukk bul waxateeg moom bul jëflanteeg moom daraati ndax bokku leen fu ngeen jëm te it ginnaaw bokku leen fu ngeen jëm nag mun leen a ànd ñaar ñu bokk fu ñu jëm mënuñoo ànd kon li wér te wóor daal mooy sëriñ bi moom dégg ngeen kàddoom léegi leer na ci murid yëpp kenn ku doon wax naan lii ñu wax sëñ bi waxu ko sëñ bi waxu ko ak loolu mu naan sëñ bi dafa maa teral dégg ngeen sëñ bi li mu wax kam joxoon ndigal di Saliou Thioune lam ko waxoon ma nga ca nañ jaar ci yoon wi diggante Cheikh Béthio ak sëñ Saliou kenn nekku ci waaye ñun ñii fi des nag liñ man mooy teg suñu tànk ci siraatu mustaqima noonu mu ko waxee nañ ànd ak sëriñ bi te déglu ko fa sëñ bi jëm ñu jëm fa loolu muy wax nag naan université baag gàmmu gaa nga yooyu yëpp noo nga xaar ci kanam bu fekkee ne maanaam yoonu murid wi sëriñ bi digle tere mu ne li sëriñ bi tere dana ko def su boobaa noo ngi toog di ko xaar na xam ne day nun day sëñ bi dañuy déglu sëriñ bi rek waaye am na foofu nag bu fa àggee murid yee koy fajal seen bopp duñ ci xaar kenn ba gàmmu ga du gàmmu gi wax na ko woote na ko noo ngi xaar su boobaa dana xam ba xam ndax Sëriñ Tuubaa am na fii ñu ko fi nekkal wala amuñ ñu ko fi nekkal wala moom moomee nga xam ne ci caay-caay dong la nekk ànd ak mbooloo moomu ak ñi koy jàppale ndeg ba xam ñoom ñoo ëpp doole Sëriñ Tuubaa ëpp doole mbooloom Sëriñ Tuubaa mi ba tax li sëriñ bi ne bu mu am mu ne dana fi am su boobaa nag bañ ci àggee feek teguñ ci bët du ma ko mën a gëm lu boobaa nag booba noo ngi fi nun de sunuy Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne yéen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine saxaaba yi nag ba ñuy taxawal diine ñoom seen deret lañ jaayoon ak seen bakkan su boobaa nooy itam nag lum jar daan na ko jaar yoonu Sëriñ Tuubaa wi daal sëriñ bi kafu ci kafluwu ci nooy itam duñ ci kaflu képp koo xam ne kii nag dégg nga baatuk sëriñ bi ba noppi di wax leneen nag su boobaa yow it danañ xool sa mbir booy la ca mbooloo moomee kon nañ góorgóorluwaat ni ko sëriñ bi waxee tegu ci jub déglu sëriñ bi bu diglee ñu def bu teree ñu bàyyi képp koo xam ne kii bu la sëriñ bi digalee doo def nag bu la sëriñ bi teree doo bàyyi ñu xam ne yow génn nañ la sëriñ bi nee nañ la sànni ca sën ba ndax sën murit de bañ ko defee sëñ bi laa dane woon sën moom lu bon rek lañ fay sànni kon nag nañ leen jël sànni leen ca sën ba loolu waxin la mooy nañ leen teg nee buñ leen boole ci sunu dara nag lépp loo xam ne ni nag yëkkati nañ ko ngir ak reewande ak bëgg a weddi sëñ bi ak bëgg ko yàqal su boobaa njabooti sëñ baa ngi fi taalibe yi sëñ baa ngi fi te dañ koy faj kon bokki taalibe yi lii lu bees la loo xam ne lii day buñ ci taxawut mën naa indi leneen te nag yàlla moom dafa jàpp na ngeen jaar ci siraatu mustaqima mooy ci sabila mooy yoonu jubbi waaye nag bu leen topp subul yi ñall yi sëñ Tuubaa nee na aw ñall nag moom aw ñall nee na soo ci toppee la ngay mujj rek mooy fuy fii rek ci gànnaar de am na ñoo xam ne ba leen sëriñ bi jàngal
ba leen sëriñ bi jàngal ak jub te fekk ñu ngi jóge woon Sénégal réer sëriñ bi dafa toog ba guddi mu taxal lu mat mu bari taal ko mu def sébu bu mag sébu bi di tàkk ca kaw xamuñ lu ci sëñ bi jublu ña réeroon bañ séenee tàkk-tàkkal ba ne sàkk-tàkkal kata nga ne nañ ci wuti ba xam bañ agsee ci guddi nuyoonteeg sëñ bi ba noppi sëñ bi ne lu leen gindi ñu ne ko sawara wii de moom lañ seen gindee ko mu ne bu ëllëgee yomal xiyaam itam kuréel ku ne sawara lay gindi kuréel ku ne sawara lay gindi te saytaane de waxoon na ne sëñ Tuubaa ma lu ma la dara de yow de jéemal naa la wet gu ne ma lu ma dara waaye nag yaa ngi nii bëgg a dem waaye na nga xam ne de sama mbooloo danaa ko booleeg sa mbooloo ba ëllëgee da nga seen mbooloo moo xam ne mama la ñuy doon àndandoo doxuñ sax waaxuwuñ dañuy daw te ñoom ñëpp man la ñuy tuddoo te ñoom ñëpp sawar la ñuy gindee ko lii nag mbooloo mbii nag menn la ci te it nag buñ ci taxawut day gën di yokk rek kon nag nun murid yëpp nañ ci taxaw am fayda ji toll ne lii sëriñ bi bëgg tam leeral na ko ci làmmiñ ñu dégg ko ñu daal di koy defee ni ko sëriñ bi bëggee képp koo xam ne gis nañ ne ndigalul sëriñ bi ñoru la ñoo itam bu ñu ñor buñ la boole ci sunu dara buñ jëflanteeg yow ci dara su fekkee mën nañoo dund loolu nag te it nag buñ leen may itam ñuy tuddoo murid nag nañ tuddoo leen lu leen neex nañ ko tuddoo sëriñ bi nee na ku ne am nga liberté waaye nag liberté gi rek bokku ci nag nga fekk nag yëfi jàmbur nga bëgg koo tuddoo nag ba noppi nag la borom bëgg ca mbir ma doo ko def kon murid yi dellu siwaat leen baax dellu siwaat leen baax xam ne noo ngi ci axiru samaan ay yàqkat yu bon yoo xam ne dañoo am ñu lëkkool ci suuf fas yéene yàqal lislaam ji wet gu ne jaar nañ ko nag mu të léegi nag ci ndaw si lañ ko bëgg a jaaree ndaw sii nag saytaane rajim la te it buñ sàgganee ñu bari da leen fi faale ndax bëgg njariñul àdduna ndax mbooleem nga koo ci dégg muy wax ji lu mu bari du dëgg gëmu ko alali àdduna ji rek moo tax mu di ko def te àdduna amul solo day jeex yowmal xiyaamati lañ jëm kenn ku ci nekk war nga am looy bàyyi xel te xam ne sëñ Tuubaa bi dañ ko yaakaar ngir yàlla ànd ak moom mu digal nu lu leer nañ ñi tere ñu lim ñu war a tere ñëpp a ko xam kon nag li ci des mooy teylu la ku ca ànd ku nekk yaa ko tey sëriñ bi di yëkkati na kàddoom dégg nga mu ne sëñ Basa ngi nii toog sëñ Modou Lo ngi nii toog loolu wax ju leer nañ ñi la te nee na narutoon a wax sax naroon a bàyyi ndax wax li ci baax moom boo koy wax mu am njëriñ waaye dana am njëriñ de Mbàkke wax ji dana am njëriñ de ñu ko war a dégg danañ ko dégg de ñu ko war a dégg nag moom sëñ bi jëriñu sax bàyyi waale xel ndax walaa kenn ak saranaasi joo gis ci alxuraan laa moo ca tegu walaa kenn ak saranaasi joo gis laa rek moo ca tegu ñëpp ci nit ñi moom duñu baax laa yaf xaxoona laa yaskuroona laa yu uminuun noonu la ko toppee ba alxuraan jeex ñi gën a néew lépp loo gis ci àdduna mu am fi ci lu baax ñi gën a néewoo ko def kon nañ fokk bokk ci ñi gën a néew ñooñu rek ba daal islaamu xariban wa sayoodo xariban fa tuubaa lil xoroba l'islam bi ñëw dafa tumuranke woon lool dana delluwaat nag ci tumuranke waaye nag bu boobaa ñi nar a texe mooy ñi ànd ak l'islam ca tumuranke googee mooy yoonu murid wii nag kon nañ góorgóorluwaat bu baax jàpp ndigalul sëriñ bi lii dañ ko effacé mu jóge fi ba bu ëllëgee képp ku ko sa xel xalaat nga xam ne du sotti moom de royut kilifaam nga ndax kilifaam nga ne ba mu ko waxee ne da koo seexal te Seex Bas miy jóg ci ànd ak murid yëpp taaw ci moom de bañ ko waxee daf naa wax ne ba teg naa ko fi suuf ndigalul sëriñ bi laay def sama ceexuk bopp gi sax bu ko neexee ma daal di koy tekki moom de bu fekkoon ne li muy wax dëgg la ci moom bi ko sëriñ bi joxee ndigal ñaar du ci bokk waaye li mu wax dara du ci dëgg sëriñ bi wax ak moom wax secret digal ko tere ko mu génne di wax leneen ba jëf ji jot bu jëf jotee noo ngi fi toog fii di ko xaar su boobaa su fekkee dafa am kàttan dafa am doole dafa am ñu làqu ci gannaawam nañu xam ne yoon yu borom a ko yoral boppam te du ko seetaan mukk kenn di ko yàq rawatina jigéen yoo xam ne jëmut fenn ak góor ñoo xam ne ji wóor na ne li ñuy wax dëgg ci ñoom ñoo ko tey waaye nag yàlla ñu yàlla suturaal def ñu dëgg taalibe bi sëriñ Tuubaa déglu waxi sëriñ bi te di ko jëfe wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf